xam nga ni Jomaay mii nga xamante ni mooy Xaadim ku ne ko woon daaw ci weeru koor wii ren yaay dem grande mosquée ba jiite fa comme chef de l'État mun la c'est pas vrai. Sonko ëmb na rek laa déggul ci Sénégal Sonko ëmb na ma ngay jafte rek laa déggul. Sonko ëmb na. laa déggul mais vampire laak terroriste laak terroriste. Terroriste ba rek tey moo nekk premier ministre kon premier ministre terroriste la ñor ak président terroriste. waaye ñu ko doon jiiñ naan ko ay terroriste ka yoon ko terroriste la raykatu nit la. sama benn sëriñ man moomoo dama ay kilifa ñoo ñëw ci moom di ko ñaanal ne mën nañ ko jox xaalis pour kenn du leen woo. pour ñu tëj seen gémmiñ. waaw pour ñu tëj seen gémmiñ. am na ci kilifa autorité yi tëj lu gémmiñ. fi mu ne nii kay fu ñu xam ña ngi koy dem moom. fi mu ne kay moom fi mu ne nii moom. ñu ngi tëj lu gémmiñ. boo oote woon Niger. ak Indo. dina bëri mais Sonko ak Diomaye mii ku leen xool xam ni ñaar ñii booy ay jantal booy lañ man soxloo ma ci ñoom dara. mais gis nga discours président Diomaye bi mu ne bi li mu wax ci ñi nga xam ne dañoo yoroon ay postu. mais xam nga lu ma gën a yéem. Diomaye ku ñu yar la. yàlla na yàlla guddal fanam man damay bëgg di gis si gono guy teral mag. imaam bi da koo nuyu. mu daw fekk ko ba pare di ko may loxo mu jóg sama yaram dafa daw. te daaw ci waxtu wi am na lu imaam bi waxoon buñ fàtte de. mais yooyu yëpp nañ bàyyi mu jàll nañ bàyyi vaar rek vaar di defal lépp mais da koo yëkkati ba pare muuñ nga xam ni dëgg rek moo neex yàlla dañuy dëgg tey wax dëgg barke laa ilaaha illallaah ak ajjuma ji bii lee soxla ma ci ñoom ñaari dërëm. nga ni ma am na sëriñ yu nekk ba Inde ñu ngi tëj lu gémmiñ. waaw de fi mu ne nii boo kaala woon yor see bëjjën dina bëri ñu la seet si de. léegi nag comme dañ laa bett nag te tey ajjuma la am na.